bàyyi na dafa ne yow taalibe bi fa daa na nga wàcc anka al maani wal gawaani na nga bàyyi mooy wax yu neex yi grand place yi na nga ko bàyyi wal gawaani fi ñuy woyee di fa def ay rina na nga ko bàyyi mooy soirée rek yu mel noonu yëpp na nga ko bàyyi mu ne wa daa na nga bàyyi tamit anka al mawaida wal mabaani na nga bàyyi lekkukaay yi mën nañ ko tuddee tey na nga bàyyi may ga yeeg restaurant yi maanaam li mu la bëgg a wax rek mooy que ne luxe ak lu dul luxe yëpp ci loo xamante ni amul dara yàlla na nga ko wàcc loolu tamit waxoon nañ ko léegi ci Junayd li mu waxoon firi wut ne ki nga xamante ni dafa judd ci xéewal googu noonu na ko bàyyi dem ca kuuri kara di fa lekkee déedéet lim lay firi rek mooy yow bu loolu am jeexital ci sa xol bàyyi na mu ne wa saaxib na nga àndal kulla qarmin mboolem ngand mboolem ponkal boo xamante ni xaaza motal na jamaa shariati wal xaqiqa dajale na shariatu bu wér ak xaqiqatu bu wér te xayra waani mu doon koo xam ne tamit du wut koo xam ne dafa tayal maanaam bu iloon ko ay wagoom baneen gaar a tax góorgóorlu leen teew fa gaar ba Seydi Barama train bu xoomaat bëri salte du yëpp marchandise dañ koy xalangal fa gaar ba Seydi Barama kon déggee nañ ne terrain bu tilimee du mun a yab marchandise kon ba tey mën nañ déggee tamit ki nga xamante ni motalul ñaari sifa yi bàyyi ñas tuddeewu ko sëriñ wala joxu la conseil pour nga ànd ak moom parce que dafa ne na nga topp koo xamante ni saaxib na nga àndal kulla qarmin mboolem ngand boo xamante ni xaada jamaa shariati wal xaqiqa diggante sharia ak xaqiqa moom daf kaa peeg daf kaa maîtriser xayra waani te tamit koo xam ne dafa am yitte ci yàlla bàyyi ñas ne axaa warain na doon koo xamante ni dafa fegu mooy lan ci exemple rek mooy ñu ne la lii nii de def ci 10 dafa xaraam mu ne la man 8 sax du ma ko def ci 7 bi laay yem mooy pour ragal a egg ci 10e bi loolu la ñuy wax waru na sëriñ bi mel noonu wa zuhdin naka noonu mu doon ku dëddu àdduna laysa yulfa lahu kenn du gis ca moom hammun maanaam benn nëxi xol benn stress boo xamante ni da nga koy amee ci moom boo xam ne yazidu ala tafaani daf lay dimbali wala daf lay pousser ci nga perdre sëriñ bi dafa war a nekk koo xam ne dafa am yitte li Baye Niass radiyallahu anhu waxoon mu ne sëriñ ñett kese la koo xamante ni boo ko gisee mu fàttali la yàlla bu waxee mu fàttali la yàlla bu jëfee mu fàttali la yàlla kii mooy sëriñ Baye Niass mu ne wa xaadir te na nga moytu min hawa nafsin gis nga li ñu doon wax sànq mooy sa bànneexu bakkan wa xaadir na nga moytu tamit yow suuf yanke bi axaa maylin lahu bépp taalibe boo xamante ni dafa dummooyu sëriñ bi maanaam boo demee ba gis kii nii képp koo xamante ni dafa dummooyu sëriñ bi na nga ko wàcc bàyyi waxul ne na nga nekk foofu noonu di ko indil ay talil wala na nga nekk foofu di weranteeg moom comme li gars yi di def commencé di tasawuf nangam lii fii la baax na bu dee suuf yanke yi ngay waxal bu dee say mbokk taalibe ngay waxal pour nga leeral leen loolu moom lu baax la amul sikk waaye pour ngay topp ñoo xamante ne dañ laa weddi bàyyi na dala kaa tere daf laa ne wa xaadir axaa maylin lahu marral awaani te daf laa ne na nga ko bàyyi sa diir ak jamono na nga ko baax bul mus a nekk sax di toppatoo ay mbiram Baye Niass nag mu wax mu ne kii ma lay melal nii boo ko gisee bàyyi ne malikuhul qiyaada na nga ko jox waruwaay yi maanaam buñ doon fas la buum bi ñuy dawalee fas bi na nga ko jox sëriñ bi loolu wax na ko ci ruuxale def ba mu gën a leer mooy fi muy wax malikhu nafsaka wala tudabbiri malikhu nafsaka fala tudabbiri wa kun ka mayitin dawaman tuxbari wala taxburi mooy na nga ko moomal sa bopp te bul sax pexe na nga mel ni ku dee ci kanamam moo tax Baye Niass mu ne wa malikhul qiyaada na nga ko jox dawuwaay yi wa anta tadri te fekk yow mu ngi la wóor nag lii charte la ci bépp taalibe bu bëgg a jëriñu li may wax nii charte la ci bépp taalibe bu bëgg a jëriñu mu ni wa anta tadri bi an ma fawqahu fi sha'ni saani loolu la Baye Niass maanaam na nga ko moomal sa bopp te mu wóor la ne mbir mii nga ànd ak moom amul ñaareel ku mel ni moom ci kaw suuf maanaam sëriñ bi il faut mu wóor la wa anta tadri Baye Niass dafa ne waxul wa anta tu'minu nga gëm waxul loolu de dafa ne wa anta tadri nga xam te loolu kat lan moo la koy may mooy fekk jiitaloon nga jàng ba pare moo tax boo xoolee mutasawwifuune yu njëkk ya dañoo fekk ne jàng nañ ba goreel téere yi dem uti yàlla boo xoolee ñoom Seyda Ali Cissé ñoom Cheikh Ousmane Ndiaye ñoom Thierno Hassan Dem ñii ñëpp balaa ñuy wax waxi fayda fekk goreel nañ téere yi boo xoolee tamit mutasawwifuune yu jiite yëpp noonu la ndax goreel téere yooyu moo lay mën may nga gis nit ni muy doxaleeg ni muy defee nga xam ne kii mooy waaja mbir mii nga ànd ak moom muy mbiram tarbiya
amul ku ko ci féete kaw loolu taalibe bi fii ak moo ngi gis ko raw sëriñam du mën a jëriñ abadan sëriñ bi nga jokk ci moom il faut nga gis ne kii nii kenn rawu ko ci mbir mii nii te loolu naka jekk boo amul li ma wax rek ni bàyyi critères yi bàyyi waxoon boo ko seetee weewut foo mënti jaar di nga gis koo xamante ne wala sëriñ bi def sax loo ko xeebee Baay Ñas dafa ne watlub murabbiyan xabiran nasiha kaamila irfanin imaaman saliha baytu boobu ñu bëri xam nañ ko kon Baay mu ne taxaqaqa mu wóor ko moom taalibe bi mu wóor ko annahu naka sëriñ bi déglu bu baax Baay Ñas mu ne taxaqaqa na wóor taalibe bi annahu naka sëriñ bi qad dukka jahran bés nañ ko wala nga ni labal nañ ko ci géeju maarifa loolu moom taalibe bi mënu kaa xam au début waaye li mu koy xamee rek mooy que ne diw moo ko seedeel diw moo ko seedeel diw moo ko seedeel ba ci Baay munoo ñëw rek ci benn waaye rek mu yor mbooloo nga ne da ngay tarbiyu ci moom il faut nga gëstu ay mbiram kii kan moo ko jox ndigal ci lii muy def moo tax Baay Ñas fële ba tey ci ruux la def waxoon na mooy mu ne watlub murabbiyan xabiran nasihan kaamila irfanin imaaman baatu imaam foofu li muy firi mooy ku ñu def njiit koo xam ne dañ kaa def njiit ci yoon boobu noonu moo tax Baay Ñas mu ne taxaqaqa na ko wóor moom taalibe bi annahu kii mu ànd ak moom qad dukka jahran am na fanaa am na baqa dox na ay sayroom ndax bëri na ku bëgg yàlla dem dal ku mel ni man kooku xalak ndax ku bëgg yàlla boo ko ne yàllaa ngi fi rek day toog waaye moom mënagul xàmmee luy yàlla ak lu dut yàlla kon il faut mu góorgóorlu ba jàng mbooleem mbir yoo xamante ne moom moo koy may mu mun a distinguer luy dëgg ak lu dul dëgg moo tax Baay Ñas ne la budda an tuqaddima taallum mu ne kon taalibe bi daf ko war a wóor ne sëriñ bii nii tarbiya nañ ko ba mu jokk ci yàlla gis nga mu ne wa waasalahu jokkal nañ ko wala wa waasalahu jokkal na ko al muqaddasu mooy yàlla tabaraka wa taala bi tadaani ci xadara tadaani mu ne wa qarrabahu jegeel na ko moom yàlla tabaraka wa taala wa qaddasahu sellal na ko moom yàlla sellal na sëriñ bi wa naada woona lahu ñeel ko bil izni ci ndigal maqbulu miqwalu kulli daani maanaam jox nañ ko ndigal ci péyu yàlla bi loolu lay firi li mu bëgg a wax mooy que ne taalibe bi na gëstu loolu yëpp si sëriñ bi ba mu wóor ko ne kii nii diw moo ko tarbiya liggéeyal na diw nekkal na diw ba diw jox ko ndigal ci loolu loolu bu boobaa taalibe bi il faut mu wër ko mel noonu pour mu ànd ak moom ci yoon bii nga xam ne moom mooy tasawuf Baay Ñas nag mu teg ci benn mbir mu ne maa ngi félicité li yahniika al wusulu mata taraahu wa ru'yatuhu a'azzu lada al ayaani mu ne xamal ne réussite moo ngi lay félicité saa yoo gisee ku mel nii saa yoo gisee ku mel nii réussite ci boppam mooy taxaw di la félicité ne la félicitation réussir nga mu ne waaye nag bàyyi wax bu doy waar mu ne wa ru'yatuhu a'azzu lada al ayaani mu ne gis ku mel nii moo gën a jafe ci bët yi ñaari xaal benn bi mooy dafa raar na koo xamante ne xam-xamam dafa dëppoog ay jëfam da ngay gis ku xam bëri lu bëri waaye def lu ko neex wala nga gis koo xamante ni moo ngi góorgóorlu ci jaamu waaye li muy def yëpp dara baaxu ci te dara waralu ko lu ñàkk xam-xam waaye nga gis ku boole ñaar yi am xam-xam ba pare di ko jëfe lu jafe la beneen bi mooy li bàyyi ne dafa jafe ci bët mooy da ngay gis benn maxtaar bitéere ngay fanaan ak moom di yeew ak moom muy lekk ngay lekk muy sangu ji ngay sangu ji muy nelaw ngay nelaw rek nga di kii nit la comme man xamul dara lu ma ëppale abadan doo mës a taseeg waa jooju noonu moo tax bàyyi na loolu dafa jafe ci bëtu kuy xool comme ni mu waxee woon rek mu ne xam leen ne sama taalibe ci yéen moo gën a jafee gis mercure rouge wax jooju ñëpp gis nañ ko waaye wax jooju damay gis ñu bëri di ko firee noo xam ne ci sama gàtt dégg njort naa ne bàyyi bëggul wax loolu Baay Ñas dafa ne man sama taalibe mooy ki nangam ki nangam ki nangam ba muy wax ne mooy ki motal ñetti ndab yi yëpp mooy ndabu islam iman ihsan Baay Ñas nag bu nee sama taalibe moo gën a jafe wala comme par exemple lettre 3 bi ni mu waxee taalibeem noonu lay mel nee na am na ci man ay xale yoo xamante ni dañoo fàtte sax seen bànneexu bakkan yi ba duñu dem ci seen soxna yi lu dut ne dañ leen a forcé wala dañ leen a jox ndigal Baay Ñas ne kii mooy sama taalibe ku dut moom dafa ne fal xayru fala ku dut moom du sama taalibe loolu firi wut ne ñi am bànneex ci seen soxna yi di fa kii duñu ay taalibeem de ma bàyyi daf la bëgg a wax ne foofu laa leen di xaar maanaam man sommet boobu laay xaar sama mboolem taalibe ku fa eggagul yëpp du ma la considérer comme taalibe en tant que taalibe bi ma bëgg waaye firi wut ne du taalibe bu doon loolu la kon Baye moo gën a néew taalibe ci kaw suuf ndax loolu lu raar la Baye Ñas loolu la tëjee waxam jooju noonu mu ne salaatullahi yashabuha salaamu ala almuxtaari min taalin wa thani ñoo mu ne moo ngi wala julleg yàlla ànd ak sëlmalam yàlla nekk ci yenent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xamante ne moom mooy ki jiitu moom mooy ki mujj
donc ci biir xasida bu gàtt bi Baye Niass wax nañu nan la ñuy utee sëriñ nan la sëriñ bi war a mel nañ la ñu war a àndeek moom itam te bu ñu ko gisee rek dañuy jëriñu te une fois que ñu am loolu nañu wàññi wax ji ci côté ay werante nañu wàññi wax ji ci côté ay werante arab yi dafa am lu ñuy wax aljidaal wal munaqasha ñu bëri xam nañ ko mën naa ko tuddee xaw ma France nu muy waxee beneen bi mais benn bi mooy débat moom dara nekku ci bu fekkee kay débat scientifique wala débat intellectuel la dara nekku ci mooy nit ki wax nga indi say dalil beneen bi mooy werante bi mooy yow ba ngay dem daf laa wóor ne lii nga jàpp doo ko bàyyi abadan kii tamit wóor na ko ne li mu jàpp du ko bàyyi abadan fi ngeen jëm dafa mel da ngeen di fooyi rek kii yow wóor na leen kii li mu jàpp du ko baax munoo wax ba mu nangul la boo demee pour wax ak moom pour lan la pour perte temps la te perte temps dafa bokk ci bakkaat yi gën a rëy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na mu ne laa tazulu qadama abdin yawma alqiyama hatta yusalu an arba an shababihi am na beneen wax na dafa ne an umrihi fi ma afnah wa an jasadihi fi ma ablah wa an ilmihi maada amila bihi wa an maalihi min ayna iktasabahu wa bima anfaqa aw kama qala sallallahu alayhi wa sallam mu ne suba yawmal qiyaam ndey jooru jaam bi wala tànkam du bouger lu dul ñu laaj ko ci ñeent mooy dundam ci lan la ko jeexal seconde par seconde dinañ la ko laaj sa dund bi ci lan nga ko jeexal donc ki nga xam ne am na ay lawazimam am na ay azkaram am na ay jàngam bu koy xaar ay documents yu mu war a matal wala yu mel noonu kooku warul jeexal tempsam ci werante koo xamante ni doo ko xëcc mukk ba mu ñëw kon nañu bàyyi xel ci temps dafa cher trop beneen bi nga xam ne moom laay tëjee ngeen baal ma guddal naa trop benn wax la boo xamante ne dama koy sañ a laaye biir suñu mbokk zakir yi comme ni ko sëriñ bi waxee woon feebar bi dal zakir yi yàlla na leen ci yàlla musal ba ñuy ñëw rek maa ngi koy wax Papa Simi ma koy nettali benn waay boo xam ne bëgguma tudd turam dama kaa nawloo woon ci zikr trop ba ma gis ko ci benn clip mbalax la muy zikr wala muy way sax laay wax il faut ñu xàmmee zikr ak way bokkul Baye Niass radiyallahu anhu ci payam bii ni dañuy zikar waaye du wuñ ay woykat léegi nag dafa am benn wax boo xamante ni gëm naa ne ñëpp jot nañ ci waaye dafa mel jëfe ko moo jafe xaw ma zikr bi moo neex xaw ma mooy allah barhama li tax ma ciy insister mooy am na woyu Ibou Diouf bu ma juumul buy wax naan nit ki du joxe bopp rocci làmmiñ Baye Niass bu nee defal te ñun dañoo am koo xam ne moom la ñu tuddee almarja Baye Niass radiyallahu anhu benn mag ci pay bi mus na ma yóndee benn lettre Baye Niass bu mu bind ci Barham Diop mu ne naa ko firi ci olof ak pulaar Baye Mamoun Niass Baye di wax ci biir mu ngi yóndi Barham Diop Égypte Baye Niass mu ne ci Barham Diop ida xalla cheikh wa ustaad la wax sax ida xalla ustaadu Barham Diop fi mahallin faqad xalaltu fiihi wala dafa ne wàcc naa fa jisman wa ruuxan wa qalban mu ne Barham Diop fu mu wàcc xam leen ne maa fa wàcc ci sama jëmm ak ci sama ruux ak ci sama xol moom lañ dégg nag muy wax bay waat mu ne Baye Niass nee na nañu bàyyi di wax allah barham am na ñu koy eggal ci shirk du shirk parce que shirk mbiram xol la mbiram yéene la bu fekkee ne nit ki dafa jël xaq yàlla jox ko keneen boobaa mën nañu ko tuddee shirk kon nañu bàyyi xel ci loolu beneen bi zikar ci ay jigéen la ba tey loolu daluñu alhamdulilah waaye zikaru jigéen ci pay bi Baye Niass radiyallahu anhu gis naa luy mot ñett ba ñeenti lettre am benn bi daf ko woy Baye Niass dafa ne uxaddidu ashaabi dawaman ala zikri wa fi madhabi la tazkuru alxuudu biljahri فللسر أسرار وللجهر مثلها ويعلم مولانا الخفي من الأمر Baye Niass mu ne أحضر أصحابي maa ngi soññ samay taalibe على الذكر ci tudd yàlla waaye mu ne وفي مذهبي لا تذكر الخوض بالجهر sama mazhab bii faydu bi lay wax de لا تذكر الخوض بالجهر mu ne fii jongama du fi zikar ci kaw mu teg ci firi wax ji mu ne فللسر أسرار وللجهر مثلها mu ne yelu dafa am mbootu boppam feeñal dafa am mbootu boppam mu ne wa yaalamu mawlaana alxafi min al amri yàlla mi nga xam ne moom mooy ki kawe xam na li mu làkk ci mbir moomu da ngay dem nag ba gis ñu mel ni man dëgër fit lool di fiir wax ji naan Baye Niass nee na moom jigéenam yi sax ay góor lañ te ñi koy wax doo mës a gis ku nangu ñu ne allahu akbar ashhadu an la ilaha illallah liqaam ba pare mu ne ko jigéen gi demal jiite donc du ko nangoo jiital du nangu mu jullee néew bi du nangu mu tudd du nangu mu takku sëy waaye bu zikar jotee rek mu layal ko loolu ay caaxaan li nga xamante ni Baye Niass radiyallahu anhu wax na ne bi zahiri shar'i wan nuuri al mubini
rabbi salikina bila shakkin wala riyabi bàyyi na dafa ne ci sharia bu leer nañ ànd ak maarifa bu bir ci laa yeree samay taalibi amul benn sikk dem na ba wax ne wasaana ilahi nafsiya dahra la ura amilu ila ma laysa fi shar'i jaiza mu ne yàlla wattu na sama bakkan bi man abadan kenn du mus a gis ma dox ci loo xamante ne sharia àndu ci kon Barham Diop day wax di ko waxaat mu ne koo xam ne dund nga ba génn àdduna kenn yabu la ci dara yow mi askanoo ci kooku war nga góorgóorlu tamit ba kenn du ko yebee ci dara yàlla nañu ko yàlla defal dëgëral ñu yéen ñëpp li leen fi indi yàlla na leen ko yàlla defal ànd ak barke ngeen nekk ay ndam ñeel islam ñeel Sénégal ñeel Afrique wala sax ñeel humanité bi yëpp bi jaahi rasulillah sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi ñaan yàlla lépp luñ fi wax lu am njëriñ yàlla na ko yàlla def ci suñuy xol waaye sawarloo jëmm yi ci jëfe ko lépp luñ fi wax ci njuum te itam mu baal ñu amuñu benn intention lu dul rafetal yàlla nañu yàlla def ay taalibe bàyyi yoo xam ne dañuy jokk ba duñu dog ba abadan ñoo xam ne tamit dañuy yokk duñu wàññeeku ba abadan bi himmati mawlaaya Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu alhamdu awwalu da'waana wa axiruha walhamdulillahi min xiinin ila xiin in uridu illa al islaaha ma stata'tu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh yàlla mi daan yebleetul jëmmam far na teew kantong borom moo ca gën a yey moo di Barhama ngëp leen ci benn buum bi nga xam ne bu yëngoo pay bi riir allahu waahidun maa yem Sidi Barhama macha allah macha allah waxtaan wi am na solo trop xam naa ne jëlee nañ fi ay leçons yu bëree bëri التوبة بطيبة جئتك إلهي تائبا وطالبا وخاضعا وآيبا بمنزل مبارك تنزلني وانفع هنا جميع من قصدني أجري فيوض العلم والأرزاق لزمرتي وهذبا أخلاقي نالتهم الأسواء قاسوا المحنا فداركنهم وأكثر مننا ذلت لبعض منهم الأقدام فلتسمحا لهم ففيك هام لين لهم من لين الحديد لمن أردت وارفع القيود نراهم في البسط والرخاء أولي ديانة مع الآلاء يمنا وصحة وبذلا زائدا سقها لأحبابي وأبقى عابدا من طيبة أسدي إلى الظواهر وأنت تدري باطني وظاهري نال المنى من قد أتاني أولا وآخرا يا آخرا يا أولا زال عن الأحباب كل ضيري زال عن الأحباب كل ضيري وأتاهم منك كل خير لا ضرهم تنافس في الفاني إذ كل ما يرون حينا فاني أيدهم إذ قل كفء النعم ونجنا من غضب ونقم مصدقين متصدقين وصائمين الدهر حافظين باء النفوس ثم والأموال كالمؤمنين حبذا أحوالا أجب يا رب بسر الذات وسر الأسماء أو الصفات ربي يا ربي فتمم فعلا ما قد قصدت أي تريهم نيلا كما أجبت كل عبد سألا فيما مضى فحققن الأمل أنت الذي ترزق من تشاء متى تشاء كما تشاء ما شاء وأنت أكرم وأنت أرحم وأنت أجود وأنت أعلم أنت الغني القادر المريد ولا يكون غير ما تريد نظر لطف ثم عطف كافي إذ أنك الحيود الودود الكافي تقلب الأعيان بالأعيان فلترفع الأقوام في أزماني خير لي صحبا فضلا وخير لي من كل شيء خيره وكن لي يا رب بالهادي وصحب الهادي فلتكفي صحبي كل شر غادي رب الأمين أعط بالأمين كل المطالب لكل حين أعط العبيد بغية وعجلا لي بالإجابة أحب العجلا لما تعودت أراني نلت كل المطالب وإني فزت ما قط أبت خائبا من ربي بل كلما أبت شكرت أو بي نعمه في ظاهر وباطن
أسبغ لي في الغيب والمواطن زال تكدري وذاك أعظم موهبة وهبها من يكرم لدى حوالي طيبة فلتطردا كل الشرور أبدا وسرمدا يا رب صليا على المختار وآله وصحبه الأخيار يا رب صليا على المختار وآله وصحبه الأخيار يا رب صليا على المختار وآله وصحبه الأخيار نعم الشفيع المصطفى والنعم لي الوسيلة أزال الغم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والقاتم لما والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله قدر ومقدار العظيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم اللهم صل على محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله قدر المقدار العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.